Assalamualaikum everybody, ladies and gentlemen, dear sister and brother. Thank you so much. It's been a long time, no see no heart. Right now I'm back. So it's your boy, your friend Jasi Job from KWA, Kay wax anglais. Tey nag sunu leçon dina nekk li naan question word. Question word boo ko déggee mooy ay waati laaj ci anglais. Bari nga xam te ne moom ngay jëfandikoo kii boo bëggee laaj nit ki fan la jëm wala lu muy def. waaw tey si yoon lu bëgg dugg yéen ñu ngi tub baax a baax na si gëj a dugal message vidéo. waaw ñoo nekkoon si ñàkkantaan rek loolu rek la mais du dara di leen ñaan tamit ñuy gën a partager suñu chaîne bi pour ñu mën a àgg 300 abonnés wala 400 abonnés c'est juste loolu lañ ñaan. ok léegi ñu commencé. question word mooy ay waati laaj ci anglais. question word in English ay waati laaj ci anglais. question word boo ko déggee mooy baat yi di ñëw. baat yooyu nag mooy nekk who, what, how, where, when, why, which. des na yeneen mais xam naa day nekk ci deuxième partie bi vidéo bi. who boo ko déggee mooy tekki kan wala ñan ci anglais ci wolof. what mooy tekki lan wala yan ci wolof. how mooy tekki naka wala nan ci làkk wi du wolof. where mooy tekki fan wala ana ci làkk wi ñu naan wolof. when moom mooy tekki kañ. waaw. why mooy tekki lu tax wala lan moo tax bu jëfandikoo ba tey day fay. which mooy tekki ban ci yi. waaw yii yëpp nag benn bu nekk dinañ ci def phrase pour mu gën a leer. exemple yu neex mu ne ñaa ngeen suivre vidéo yi ba mu jeex ku ko suivre ba mu jeex rek tardé nga. lu am solo mi ngi ci fin bi kon ñu commencé phrase yi. exemple bi njëkk am mooy who is your father. who is your father. kan mooy sa baay. kan mooy sa baay. what is he doing here. what is he doing here. lan lay def fii. lan lay def fii kon dafa fekk xam naa mu am ku góor ku fi ñëw mu ni what is he doing here. lan lay def fii. what is this. what is this. lii lan la. where do you live. where do you live. fan nga dëkk. kon nit ki boo ko laaj fu mu dëkk fa ngeen ko where do you live. fan nga dëkk. where is the market. where is the market. fan la jaba bi nekk. kon jaba mooy market. where is my phone. where is my phone. ana sama jollasu wala ana sama téléphone. jollasu mooy téléphone si wolof. when will you go. when will you go. kañ ngay dem. kañ ngay dem. when is your birthday. when is your birthday. kañ la sa bisu juddu kon nit ki boo koy laaj kañ la juddu wala kañ la anniversaire am nga faatu when is your birthday. faatu kañ la sa anniversaire. why are you angry. why are you angry. lan moo tax nga mer. why do you want to learn Wolof. why do you want to learn Wolof. lan moo tax nga bëgg jàng wolof. wala nga ko why do you want to learn English. lan moo tax nga bëgg jàng anglais. which car do you want. the red one or the black one. which car do you want. the red one or the black one. ban ndaabar wala ban woto nga bëgg. bu xonq bi wala bu ñuul bi. bu xonq bi wala bu ñuul bi. how are you doing today. how are you doing today. na nga def tey.
How do we make coffee? How do we make coffee? Naka la ñuy defaree café? How do we make coffee? Naka la ñuy defaree café? Whose pen is it? Whose pen is it? Ku moom xalima gi wala ku moom big bi? How old is she? How old is she? Ñaata at la am moom ku jigéen ki, ndax she ku jigéen ki lay ku jigéen lay représenté te waaye jigéen. Bu doon góor danaan how old is he? Kon moom dani how old is she? Ñaata at la am moom ku jigéen ki. Thank you so much guys. lii la leen indiloon tey ci seen YouTube bi ñu naan kaay wax anglais KWA. ñu ànd seen Njaase Jóob te leen ñaan ngeen abonné te partager vidéo bi, mais aussi bu leen fàtte commentaire yi. Thank you guys so much.